waa tey ñu ngi waxtaane ci loo xamante ni day arrivé ñu bari sax bu ñuy julli ñu bari sax dañuy posé question yooyu mooy est-ce que ñaar laa am wala ñett est-ce que ñett laa am wala ñeent loolu mooy bu la arrivé nan nga war a def ci sa biir julli loolu ci ñaari cas la bi ci njëkk waaw moom mooy koo xamante ni waa mu ngi dute naan est-ce que ñaar laa def wala ñett ñaar laa def wala ñett donc jàppal règle bi ma lay wax lii soo ko jàppee rek incha allah temps dina dimbali donc su dee da ngaa dute ni est-ce que ñaar laa am ñaari rakk wala ñetti rakk wala est-ce que ñeent laa am wala ñett wala est-ce que benn laa am wala ñaar mooy su la arrivé rek donc ci ñaari mbir rek la mën a dellu mooy soit nga sikki sàkk finalement nga trouvé ni waaw ñaar la finalement wala boog nga ne ñett la wala boog nga ne ñett la wala ñeent nga xalaat ne xalaat dem ba ci kanam rek ne finalement ñett la wala boog nga ne finalement ñaar la mooy en tout cas trouvé nga bu fekkente ne donc trouvé nga muy cas bu njëkk bi bu dee trouvé nga looy def mooy kon bu dee nee nga ñett la ba nga continuer sa julli donc ba mu jeex bu dee nee nga ñeent la nga continuer bu dee trouvé nga daal moo xam li nga trouvé lu ndaw la mooy ñett la wala boog ñeent lu ëpp lii la boo lu mu ci mën a doon daal mooy yow daal bu dee xalaat nga sikki sàkk ne ñaar wala ñett mais à un moment donné nga ne je me rappelle léegi ñett la nga ne wala boog nga ne non je me rappelle ñeent la comme trouvé nga rek looy def mooy da ngay continuer sa julli soo jullee ba pare ba taaya après ba ne nii asalaamaaleykum la sëlmal boo paree nga sujootaat ñaari sujoot ngay sujootaat après nga daal di ñëw nga daal di sëlmalaat loolu mooy bu dee da ngaa sikki sàkk ne waa ñett laa am wala ñeent taxaw di julli rek nga xalaat ne je me rappelle fàttaliku naa ñett la wala nga ne fàttaliku naa ñeent la comme trouvé nga daal boobu da ngay julli ba mu jeex ba mu des taaya nga taaya ba mu pare boo paree taaya nga sëlmal asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah boo sëlmalee ba pare nga sujootaat ñaari sujoot ne allahu akbar sujoot rabbil ala wa bihamdi gis nga wax ko ñetti yoon après ne waat allahu akbar rabbi firli après nga demaat sujootaat waxaat li nga war a wax nga ñëw soo ñëwee nga demaat asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah donc nii mooy nit koo xam ne sikki sàkk na yaa ginnaaw ba mu sikki sàkkee xalaat tuuti finalement mu trouvé ñaareel mooy koo xam ne dafa sikki sàkk ne waa man ñett laa am wala ñeent wala bu dee moom ñaar laa am wala ñett mu xalaat daal ba trouvé wul wax dëgg yàlla moom il est perdu xamul lan la xalaat trouvé wul léegi kooku day jël li gën a tuuti bu dee dafa ne ñaar laa am wala ñett na jàpp ni kon ñaar la mu continuer andi leneen li ci des bu dee dafa ne ñett laa am wala ñeent xalaat trouvé wul na jël ñett après mu andi ñeent bu des bu dee nee na benn laa am wala ñaar na jël benn après mu andi ñaar mu daal di continuer donc soo dutee ba trouvé wuloo daal jëlal li gën a tuuti après nga continuer sa julli boo paree donc nga ñëw ba taaya boo taayaa gis nga léegi foofu doo sëlmal taaya nga daal ba nga xam ne sëlmal rek la dese nga dellu nga sujootaat ñaari sujoot gis nga sujootaat ñaari sujoot nga daal di ñëw doora après asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah lii mooy cas boo xamante ni dangaa sikki sàkk xalaat waaye trouvé wuloo boobaa moom mu ngoog da ngay jël li gën a tuuti ci ngay basé wu nga continuer sa julli bu dee benn la wala ñaar nga ne donc finalement benn la nga jël benn bu dee ñaar la wala ñett yow daal trouvé wuloo rek jëlal li gën a tuuti boo jullee ba nga xamante ni taaya nga def nga sa ñaari sujoot ba mu ñëw ba nga taaya ba mu dese la sëlmal rek bul sëlmal foofu boo paree sa taaya ngay sujootaat ñaari sujoot après ñëw daal di ne asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum nga daal di sëlmal gis nga kon ñaari cas yooyu bi ci njëkk bi ma waxoon mooy bu dee dute nga xalaat finalement nga trouvé boobu comme trouvé nga da ngay daal di julli boo paree ba taaya nga sëlmal après nga sujootaat ñaari sujoot nga daal di ñëw sëlmal wala boog deuxième bi mooy dute nga waaye finalement trouvé wuloo di tout na nga basé wu ci lu gën a tuuti ndax moo gën a wóor li gën a tuuti boo paree nga daal di taaya ba mu dese la sëlmal doo sëlmal nga sujootaat ñaari sujoot après nga ñëw daal di sëlmal donc mu ngoog incha allah j'espère que ni leer na waaye dinañ delluwaat ci yeneen yoo xamante ne dafa aju ci julli te mu doy waar waaye ñu xam ne nag lii mooy koo xam ne da lay arrivé de temps en temps mais nag koo xam ne moom tout le temps da lay arrivé moom lii moom finalement donc genre doute la boo xamante ni dafa bëgg a sax ci yow na nga fexe mu daal di deñ yàlla na yàlla yërëm ñu dégloo ñu diine waaye yàlla na yàlla yërëm dugal ñu aljanna ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.